responsable de la maison des éleveurs yu bari yo xamni ñi ngi ci diwanu Thiès wuy sip wotep ki nga xamanteni moy sen jitt di Ismaïla Sow nek itam jitt li au niveau national fi nga xamanteni moy chambre de commerce tay ci alhamis ji fukki fan ak juroom ñent ci wéru ko décembre ali len taxajok nak moy samp ab société de coopérative ci département yi nek ci Sénégal yépp coopérative li tax ñun ñukoy taxawal dañu gis né dafa baax mu nek outil bo xamanteni bi defay anda ak suñu organisation parce que récipice bi nga xamné yor nañu ko mu nek récipice association mom le tubab di wax à but non lucratif manam amul droit def activité économique té li nga xamné dañu koy soxlo mënuñu ko def té xa té économie fekki wul donc lolu dafa ñuy pousser que pour que ñu xalaat nan lañuy def bi ñu mëna am bobu mu nek branche économique bu ñuy jappalé pour ñu mëna régler problème aliment de bétail régler aussi problème autosuffisance de mouton tabasque mais aussi surtout même régler aussi tamit problème lutte contre la pauvreté ci biir suñu organisation parce que yoy yep de ci and té coopérative ci yoy nga ko mëna doxal té dafa and ak jamano ñaarël bi aussi tamit que lu mel nonu dañu and ak ay nit ño xamni ay commerçants de bétail lañ ñi de nga xam dañu def ay commerce de bétail ñoñu aussi laaj na pour ñu jappalé len pour que ñu mëna am dara yo xamanteni dañu ci liggéey di jënd jur yi nga xamne ñun dañu koy jaay en tant que éleveur mais ñom aussi tamit ñu mëna am lo xamanteni li ñom dañu koy dunalé seen fami bis bi nek tay dañu koy lancer ñu commencé nak indi ñi nga xamne ñom ñokoy yoré au niveau de département bu né pour que ñu commencé set ay volontaires parce que du luñuy exiger membre yépp mais dañuy set membre yi nga xamne ñom bëgg nañu ci bok mën nañu ci bok ñoñu ñu bok ci coopérative bi parce que da fay lang ak organisation lenen lo xamne waxtane nañ ko fa bok na ci bis bi nga xamne mom lañuy jaklel éleveur yi ci Sénégal gep xam nga journée élevage bi aussi tamit dafa mënul baña am ay jafé jafé ndak dafa nek journée bo nga xamanteni bi limuy réunir ay doomu adama dafa bari ndax président de la république fu muy ñew lolu ay nit ñu bari dañu fay ñew té nit ñi aussi tamit bu ñu ñewé dañuy am problème lek dañuy am problème hébergement dañuy am ay problème sutur lokay dañ yoy yépp da fay am té lolu mënul ñak ndax journée bi tay jamana mo ñu pousser pour que no journée bi am ndax lu mel nonu dañu ko soxla pour que parfois ñuy tok ak président secteur bu melne élevage ak limu représenter ci Sénégal ñuy diso ak mom di waxtaan ak mom té journée bi aussi da fay gëna mag di gëna bari ay doomu adama lolu mo tax tay ñu wax nañu réunir ñi nga xamni ñom ñoy président commune yi nek ci raison bi ak président département yi ak membre yenn membre responsable yi pour que ñu waxtaan ñu jéma sét année prochaine nan lañuy taxawé pour ñu mëna def participation bu baax ñaarël bi aussi tamit bu fekkentene tok nañu biñu wax né Thiès mom mo wara ayé bu boba nan lañuy def mu doon ndaje bo xamanteni ki nga xamni moy njitu responsable service régional bu élevage ci Thiès mom moko jité ci touru ki nga xamni moy gouverneur bu Thiès mu tax nak ñu bari ci ñi nga xamanteni ay responsable maison des éleveurs lañu yëkëti seen cadeau wax seen xalaat ci samp gi nga xamanteni samp nañu ko li nga xamni moy société de coopérative way itam xeyma bi ñu def ci bis bi ñu jaklel sammkat yi ci Sénégal bi pa nga xamni éleveur dañ koy ñor diko jaar suñu jëlee 10% rek ñu duggal ko ci xaalis bopp ci région suñ ko dalilee jox ko ñoom defe naa benn solution bu ko gën a gaaw ci réseau bi fekk laaj bi kenn ñàkk la bu fekkee ñun waa département Thiès no xëye li ma bëgg mooy ñu ko tontu président woote ñu def conversation boo xam ne dañu koy def par départemental pour station nangam waaye affaire loolu baax baax na sax comme ni ko Cheikh Adou waxee waaye nag dafa lu am foo bu am solo dañu naan mbooloo mi comme bu yor sa commune da ngeen lekkut ca par nangam bu ko defee par weer nu pour nga région yi bu baax bu wóor bu yor ko bu ko defee bu ko defee par at par weer balaa at mee ñëw danaa am foo boo xam ne bu président wootee bu ñu ko boolee danaa am foo boo xam ne duñu ñeekkeel ripaas bi na génne ni mu war a génnee mu bari ni mu war a bari éleveur yi jënde ko ñu am ci mooy seen bi ku ci nekk bu ñu la taajee nga am ci loo ci nekk nga koy dugal ci gees
parce que yaakaar naa ne li baax bi génn yépp éleveur yi ñoo ci mbudóol li muy jënd. Kon nag bu ñu defee ne quota bi lii daal na fii jël nañ ci jox nañ ci lii lañ teg ci saako yi def nañ ko fii bu boobaa wala sunni bi ñëw côté bu ne dina wàcc yes dinañ awaa pour dinañ awaa gaaw bu ñu. Ousmane yéen a doon fi fekk tey pour la raison si diggante ak yow lii na mu yàgg bu mu tax. Bi ñu yeggee ci cëppaandawal ndaje mi nemmeeku nañu ne responsable maison des éleveurs yu région bu Thiès yi tënk nañu ci naka lañu fasiyéenee bokkee ci coopérative boobale waaye it jëriñ li nga xamante ni coopérative bi am na ko naka noonu ñu tënk plan d' action boo xamante ni moom lañu fasiyéenee doxal la.